بساحر ولا مجنون أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون قل تربصوا فإني معكم من المتربصين أم تعمرهم أحلامهم بها. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد مشاهدينا الكرام والمشاهدات المستمعون والمستمعات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sang yu baax yi ñu ngi sant suñu borom bu mag bi subhanahu wa taala ci xeeti xéewalam yi mu ñu xéewale bokk na ci benn ci xeeti xéewalam yi fekkee gi nga xam ne fekkeewaat nañ ko weer wu tedd wi yal nañu yàlla boole ñu bokk ci xaaj bi nga xam ne danañ ko continuer di ko fekkee ay at yu bëree bari te mu ànd ak wér ak tal ak mën ak sago bi xurmati mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. aleykum salaam. sang yu baax yi ginnaaw loolu ñu ngi nuyu ñëpp nuyu asatis yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal jataay bi bokk ak ñoom it liggéey bu sell bi te mooy jéema taataan ci kadduy alquran wala baati alquran ak i maanaam ca la ca kem tolloog ci suñuy dégg yal nañu ko yàlla defal mu yiw. kon ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di jiital ci nuyoo bi imam Souleymane Cissé nga xam ne fa tabarakallah moo ñu doon jàngal léegi ayaat yu tedd yooyu ci njàngin mu tedd moomu ni mu ko yàgg di defee. su ko defee ñu ngi nuyu it mboolem fépp foo xam ne nit a nga fa nekk moo xam kuy déglu groupe bi WhatsApp yi la wala ku ñuy seetaan ci télé bi la wala fu waay mënti nekk di déglu rajo bi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm di leen ñaan yal nañ ko yàgg def te lépp yal na yiw yal nañ ci am ngërëmal borom bi fa tabarakallah. mu mel ni nag ñu fas yéene continuer waat li nga xam ne mooy suñu tafsirul quran bi ñu daan def. xam naa tey sori nañu ci téere bi kon mu mel ni ñu ngi sóoratu tuuri ñu ngi sóoratu tuuri tey war a commencé ci ñaar fukkeelu aaya ak juróom ñeent su ko defee foofu la ñu taxawoon daaw nu fas yéene continuer yàlla nañu yàlla nangul. borom bu màgg bi di wax ne fa dakkir fa ma anta bi ni'mati rabbika mu ne fa dakkir na nga fàttali damir ji nag dafa am mufassiruna yoo xam ne dañ koo delloo ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi maana fa dhakkir ya Muhammad qawmak bil qur'ani mu ne yow Muhammad na nga fàttali say nit mais nga fàttali leen ci alquran
am na yenn mufassiruna yoo xam ne nag dañ ko taawil rek laafaale ci képp kuy jàngale képp kuy borom xam-xam di waaraate moo xam imam la moo xam ab sëriñ la wala ustaas mu ne nit ña la yàlla booleeg fa dhakkir na nga leen di fàttali fama anta déet yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk bi ni'mati rabbika ci xéewal ak sa borom gi mu la jox bi kaa inin nga ci ab bu xaaba xéewal gi la yàlla jox te mooy alquran ak pouvoir bi mu la jox jëluloo ko def ko pouvoir di ci defee lu la neex di ci def ay bu xaabaak xeet yooyu wala majnuunin duuloo it ab dof ñi nga xam ne ñu ngi jéem a yàq sa der naan muhammad àndul ak sagoom nangam ak i sàngam mu ne ko nekk duuloo ab dof ndax ku faaru mag woowee nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu ne ku mel ni Utbata ibnu abi muayti moom moo daan wax ne innahu majnunun moo daan wax yonent bi dof la Shaybata ibnu rabiata moo daan wax ne innahu sha'irun mu ne moom jabarkat la mu ne yonent bi jabarkat la kon noonu lañ ko daan utalee ay dàkkantal yàlla nag di tontu ñooñu daldi ne nekkul di kaina waaye wala majnun nekkul it ab dof am wala yaquluna dañuy wax naan am boobu maanaa aw la am wala yaquluna ñuy wax naan sha'irun dégg nga ko wëykat la am na ñu ne sha'ir la te loolu ñu ko ëppoon di wax mooy banu abu daar ñoom ñoo daan wax ne yonent bi innahu sha'ir ñu ne moom wëykat la kon nag muñal leen ko tuuti rek am na wëykat yi fi jaaroon ana ñu tey nañ mënoon a wëy ak liñ doon bind lépp bañ faatoo fàtte nañ leen dégg nga ko banu abdu daar ñoo daan wax naan baayam sax guddul fan bàyyi yonent bi dañuy wax abdullahi ñu ne guddul fan kon amaane moom sax du gudd fan far mën naa mu jël loolu ci baay bi su ko defee lii muy woote balaa yàgg mu far dee jóge fii su ko defee mbir mi fay mu jeex ndax kii ab saayir la rek buy wëy yaakaar naa yëf-yëfar daa gën a yokk jortu wuñu woon ne mbir mi dana yegg fii moo tax mu ne am wala yaquluna dañuy wax naan shaayirun jabarkat la kon nag na tarabbasu nañu muñandiku rek nañ muñ rek waaw bii ci moom nañ ko muñal rek as ndiir aleykum salaam raybal manuun diirub xew-xew yi nañ ko muñal rek diirub xew-xew yi jamono wala diirub xew-xewu dee ndax léegi mu jóge fi su ko defee rek nu fàtti mbiram yi yàlla ne yonent bi xul waxal ne tarabbasu muñandiku leen fa inni naka man day maakum maa ngi ànd ak yéen minal mutarabbisina di bokk ci muñandiku kat yi ndax ñun ñëppay dee xamu leen maa leen di jiitu xamu leen yéen a may jiitu kon nag maa ngi muñ rek ànd ak yéen nu muñ ñu xool fu wànnante si mujj ak ay gëtam mu ne am taamuruhum wala daf leen di digal axlaamuhum seen xel yu gàtt yi wala seen xel yu gàtt yi daf leen di digal nga yéeféer moom doo am xel mu gudd déedéet ak lu mënti def bul ko yéem ndax xel mi guddut bul ko jàppee ne diw moo réyam xel parce que bu xelam réewoon rek bu xelam guddoon rek du gis diine ji di ko fi baax waaw kenn du am xel mu gudd xel mu rafet di gis dëgg di ko fi bàyyi moo tax mu ne seen xel yu gàtt yooyu benn waay ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko diw dey amul ku ko ëpp xel da fekk diw moom muy wax yéeféer la mu ne yaa rasulallahi amul ku ëpp xel diw te
te diw moomu yéeféer la yonent bi na ko ma innal kaafiru laa aqla lahu yonent bi na ko yéeféer du am xel mu ne ko dama gis mu jëf-jëf ju rëy mu ne ko yéeféer daal du am xel tegal ko ci ne ko amma samita qawlullahi taala xanaa déggoo bi yàlla di wax ci alquran ne wa qaalu law kunna nasmaw aw naqil ma kunna fi ashaabi sair kon gis nga bu ñu amoon xel bay xalaat kon ëllëg du ñu jëm fu ñu wartoon a jëm ba di ko réccu moo tax nag ñoom taamuruhum wala ndax wala daf leen di digal axlaamuhum seen xel yu gàtt yooyu bihaasa ci weddi alquran gi wala bihaasa ci wax ji nga xam ne ñu ngi koy wax am hum wala ñoom day xawmun dañ di aw nit rek taaquuna ñedi way bew wala ak mbewte rek moo leen yóbboo wax jure ji ñuy wax ak weddi gi ñuy weddi yonent bi ak alquran te loolu it mën naa nekk ndax jamono yooyu dañu amoon ci pouvoir kàttan ak dooleeg sañ-sañ biir màkkatal mukarrama am aswaay ju xëy rek nar a folli lépp ci kalimatu tawxiid su ko defee nag yëf yi dana xaw a doy waar ci ñoom su ko defee mbewte jàppaleen rek ñu daal di lànk am wala yaquloo dañuy wax ne taqawaluhu sos na ko rek moom moo ko sos li muy wax nii moom moo ko sos de du alxuraan jógewul dara jógewul ci yàlla moo toog rek di sos ay sosam di wax xel mee rëy ñuy wax loolu yàlla ne bal li fi ne ñoom daal laa yuminuuna gëmtewuñu rek dañoo gëmut dong dañ dul gëm rek moo tax ñuy indi xalaat bu ne di ko wax ci yow waaye wax leen ni bu fekkee yow yaa sos alxuraan kon ñoom nañ def bu fekkee dañoo jàpp ne alxuraan yow yaa toog di ko keree di ko sos nañ def fal yaatu nañ indi ñoom it bi hadisin mislihi ci wax bu mel ni li ngay wax bu mel ni alxuraan ji ngay wax nañ indi rek lu mel noonu in kaanu ndem nekk nañu saadiqiina di way dëggu ci loolu ne yow yaa ko sos am xuliqu wala dañ leen a bind ñoom ñii di weddi alxuraan am xuliqu wala dañ leen a bind min xayri shay'in ci lu dul dara ndax yàlla leen a bind ci hasard bind leen rek baleen noonu ñuy boy déedéet maa xalaqtul jinn wala ins ila li ya'budun yàlla ne yàlla amul hasard yàlla amu ko kon du bind mukk nit wàccee ko ci addina bi ak xeeti xéewali teraanga yim ko defali yépp après mu nekk zéro yàlla du yàq yàlla mag la te mag du yàq moo tax mu ne am xuliqu wala dañ leen a bind bi maanaa wala ñoom dañoo jortu ne dañ leen a bind min xayri shay'in ci lu dul dara wala ñooñu di coow ñoom dañ fay def dara ñoom li gars yi di wax foo toj li gars yi di wax foo toj yàlla wax na leen wax na ko yéeféer yi nee na wala ñoom dañoo bind am wala hum ñoom xaaliquuna dañoo bind wala ñoom am na luñ bind ndax ñoom ñooy bind kon ñooy bindaakoon yi am wala ñoom ñooñu diwe di xalaqu ñoo bind asamawaati asamaani juróom-ñaar wal ard ak suuf boo leen ko waxee duñu tontu kon nag ban li fi nekk daal mooy laa yuqinuuna dañoo wóoluwut ne danañu dajeek seen borom rek coow li mooy ñàkk gëmuñu ne danañu dajeek borom bi ëllëg wóoluwuñu ne danañu dajeek borom bi ëllëg mu réglé jaam ñi loolu tax ñu nekkee lu leen neex am wala indahum nekk na si ñoom xazaa'inu rabbika magasin sa borom yi wala magasin yi nga xam ne moom la yàlla yor mooy xeeti xéewal yàlla yi ndax ñoom la ko yàlla dénk ba lu leen neex def ci kaw suuf ku leen neex mooy falu ku leen neex mooy folleku ku leen neex mooy xam ku leen neexee réer bañ a xam ndax loolu yàlla dañ koo dénk ñoom am wala hum ñoom
musaytiruna dañoo nekk di sikk rek ci sikk lañ dëkk sikk sàkk rek am wala lahum ñeel na leen sulamun ay kàkkaraan mooy esel wala fay wax kàkkaraan wala dañoo am ay esel yoo xam ne mën nañ koo gàcc mu dem ci asamaanu juróom